parce que géopolitique bi nga xam ne mi ngi seen biir tax na askan bi ubbi seen gët gën a xoolaat mën a ràññeet lu bari. mami Yewwi bu ñu ko dee wax dafa am ay quelques entités politiques yu fa nekk yu tax Yewwi am existence boobu nga xam ni ñoom participer nañ plusieurs élections yoo xamante ne nii natt nañ ci seen bopp ba xam ñoom ban kàttan lañ am ci askan wi. ban bët la leen askan wi di xoolee ban dëgër lañ am mais am na ci parti ak ay mouvement yoo xam ne jotoon nañ cee bootu mosuñu participer ci élection. allié rek la ñuy def gagné wuñu benn commune. ay conseil municipal sax est-ce que am nañ ko ci yenn communes yi. kon ñooñu daanaka Yewwi dafa bëri loo xamante ni nii xëy na da koo boot. loolu nag mu dajeek entité politique yu am doole ya fa nekk. nga mën leen a tudd parce que bari nañ mais mën nga cee jël exemple Pastef jël ci PUR. ak daanaka ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci am na ci ay leaders yu fa nekk yoo xam ne nii mosuñu bokk ci benn élection ak seen parti politique. léegi nag Yewwi boobu charte bi da nga doon dégg ñu ne la mooy ànd dem ci élection locale. suñ ci jógee ànd dem élection législative. buñ ci noppee bépp parti politique bu bokk ci biir Yewwi Askan Wi te am yéene yi rester xool ci biir coalition bi koo mën a àndal ngeen bokk dem élection présidentielle soo ko mënul boo bëggee am sa candidat wu bopp candidat libre ak sa parti politique mën nga dem. charte boobu nag bokk na ci li nga xam ne tënkoon na Yewwi ba ñi jàppoon ne Yewwi tas na candidat yu bari yi ku ci nekk yaa ngi fëgg sa dënn loolu ñoom dañ koo waxtaane woon mu doonoon seen charte kon Yewwi mi ngi wéy di exister léegi nag ndax ñi fa des ñëpp am na ci ñoo xam ne sincérité bi moo leen fa bàyyi. wala ragal woon askan wi ni ñu mel ak li ñuy dox ak rôle bi ñuy jouer ni Khalifa wax léegi ku nekk ak ambition bi la indi ci biir coalition bi. su ko defee askan wi démasqué la xam yow ban profil nga yow opposant nga réel nga da ngay xeexal askan wi wa illa da nga am mission booy ñëw dox pour infiltrer biir coalition bi infiltrer opposition bi. am mission boo fay jouer wala déet. loolu yëpp nag daanaka am na ci ñoo xam ni ndax li leen bàyyi Yewwi ba léegi bañ seen masque boobu wadd la wala déet. am ci ñoo xam ne tey sincérité bi ñu amoon tey bu ñu demoon ba mu leer leen ni ñoom bu doon des benn nit ci biir coalition Yewwi Askan Wi ñoom lay doon am na ci ñu taxaw ñu dëgg ñoo xam ne nii ñooñu lay doon. mais mami Yewwi bu ñu ko doon wax soo xoolee dëgg-dëgg Khalifa junj na ko sànq daf ñu fekk ñun ñu ànd ci cortège di couvrir campagne électorale législative yi passé am na ci ñoo xam ne tey. ñu tudd ko soo ko waxee ñu parce que tey bu ñu nee Ousmane Sonko terroriste la. ñu ne Ousmane Sonko rebelle la force spéciale. day jot ay fonds nangam. tey ñi ko tuumaaloon ba tëj ko kaso sàcckatu téléphone violeur nangam ñoo wëlbatu ko ni dialogue kon keneen kuy wax ci moom tamit la nga gis la nga xam la nga dund la nga jàpp. buñ la féetalee moom bum la naqari. tey ñun ñoo fekkee ay député yoo xam ne tey ay député lañ te bu ñu nekkee député gannaaw yàlla nañ ko sante Ousmane Sonko te bokkuñu sax Pastef. mais intercoalition moo leen indi woon li Khalifa juñu sànq. maa fekke bakkan lay laaj tëdd ci kanamu oto bi ni na jaar sama commune wala bu jaarul sama commune man du ma falu. yéeme na. tey kooka. mënatu la sax siggi xool waa Yewwi. mënatu la siggi sax xool wa Ousmane Sonko wala ay sympathisants wam parce que am na beneen taxawaay bu mu am boo xamante ni gannaaw ba mu faloo ba dem assemblée. ña ca des gannaaw ba ñu doonee ay maire à travers Yewwi wëlbatiku Yewwi fal leen ba ñu jël localité ba ñu ni mbëllee waa Yewwi mbëllee askan wi leen voté woon maa ngi dem ci ki ngeen bañoon a voteel jox ko li ngeen ma jox ci seeni voix te mooy pouvoir bi. ñaata maire ñoo falu ci turu Yewwi ba pare dem rejoindre mouvance présidentielle. bari na est-ce que ñooñu mën nañoo ñëwaat di xoolaat Yewwi. est-ce que mën nañu ñëw rejoindre at Yewwi. seen avenir politique lan lay doon ci calcul rek la ñuy dox. ci calcul politique rek la ñuy dox pour mën di exister. candidat yi nga xam ne tamit loolu dañ ko tàmbali woon jouer te bëgg a doon ay candidat présidentiel ci élection présidentielle yi. ñoom it dañuy am tànk boobu la ñuy taxawee dañuy dem ba après calcul politique yi. day ëpp li nga xam ne mooy bàyyi gi ñu war a bàyyi xel askan wi ak bëgg-bëggu askan wi. parce que seen avenir politique la ñuy bëgg a peese mais avenir politique bi jamono ji mami lenn kese la. muy li askan wi bëgg. fi askan wi xool. jafe-jafe askan wi. ku ci taxaw di ko wax di recadrer régime bi. di leen jubbanti ni leen lii bëgguñu lii suñu milliards yi fi muy dugg nangam suñu askan wi dañoo sonn ci lii ak lii suñu doom yi dañoo bëgg a jàngi.
suñu plateau médical bi feebar la ñu bëgg mu wér ba ñun ñiy faju suñu demee mën a wér. suñu mbay mi suñu suuf si ñuy caxatee la ñu bëgg ñu bàyyil ñu ko fi ba exode rural bi mën a jeex ñu mën di bay. surtout di bay di dundee. jur gi la ñu bëgg ñu am autosuffisance animal boo xamante ne nii ëllëg su tabaski jotee. wala korite duñu tabaski dootuñu xalaat Mali day ubbi. wala Niger wala Mauritanie ñuy mën a door a am ay xar yoo xamante ne nii dañuy mën a tabaski. ba ñoom suñu téewee seen loxo ñun duñu tabaski wala dinañ am jafe-jafe. foofu lañ soxla mami kuy wax loolu nag. ak koo mën a doon tey askan wi dañ lay jox bopp. mu lay neex dañ lay jox bopp mu lay naqari dañ lay def bopp parce que fii metti ci ñoom. yaa ngi leen koy defal passement. lii nux ci seen xol di leen naqari te mënuñu ko wax wala sax amuñu ci information xamuñu ko. yaa ngi leen koy joytul ngay journaliste ngay politicien ngay société civile ngay chef religieux ngay koo mën a doon boo porté combat boobu. askan wi dinañ taxaw ci sa ginnaaw gunge la tàccu la. ku la laal leen. ku la wokk xuri leen. soo feebaree woon ñu naan fay soo foo sojee ñu naan fay doom. xam nga foo feebaree ñu pikiiroo fa. foo pikiiroo ñu naan fay doom. loolu nag dafa dal Ousmane Sonko dal mais Ousmane Sonko da cee gën a fis dikk duut fii metti mami. nga wax ko ñu féetale la ko moom amul garaawul. indi livre solution man dama gëm xamalan mami. su ma lay critiquer dama lay critiquer ay critiques yu objectif yoo xam ni dama koy teg ci ay argument ak xam-xam. waaye ak ay preuves yoo xam ni soo may répondre da nga ma war a tontu ci xam-xam. indi ay éclaircissement indi ay leeral justifier. mais bañ a utiliser force. débat d'idée lañ soxla. loolu nag mu indi solution nan la ñuy mën a def ba indi solution saafara ci réew mi. foofu lañ doon xaar suñu woy politique yi mami. donc nag gannaaw moom daf ko jaral mu dem kaso. mu jaral ko ñu tas parteem muy papa di ndijaay moom di borom kër tey lu ñu tegul ci deram bi amul ndax kuñ ko tegoon man suñ ko tegoon sama baay wala ñu teg ko sama ndijaay wala ñu teg ko sama frère dina ma toucher. est-ce que ñi ko doon teg xool nañ ni kii papa la ndijaay la frère la jëkkër la leader la mboot tey xooluñu loolu yépp te lim doon wax intérêt boppam taxul bu doon intérêt boppam ak njabootam. mu toog biir këram yem ci liggéeyam du dénoncer duñ ko ci raje. du ci dem kaso. duñ ko ci tuumaal duñ ko ci barricade. duñ ko ci caxate duñ ko ci xëpp loo xam ne dana ci tëdd hôpital. duñ ko ci jiñ sàcc téléphone. li ko tax di xeex. loolu moo war a tax di xeex bépp politicien bu sincère bu honnête boo xam ni. tey askan wi ñoo la ñor mami. surtout jàpp naa ne loolu la askan wi soxla foofu lañ bëgg ko fa xool foofu lañ soxla leader politique yi taxawee fa. tey moo di ni jooytul askan wi li leen naqari. journaliste nga bañ di xool luy feesal say compte ak say poste ba nga jël sa pilim di ko jaay. di bind wala ngay wax loo xamante ne nii pour lan la cay jox la. chef religieux boo xam ne ni tey man dañ maa seexal am naa mbooloo mi kat fond de commerce laa koy def. sëriñ bi di ñëw pour samay taalibe may influence pour wane ni man diwkat sama wëlëre la ndax bis bi may def lu ne la ciy def am na ci taxawaay. pour samay taalibe di la jàppale. yéeme na. yooyu yëpp mami dañoo soxla daal beneen xar kanam lañ soxlawaat. ci secteur yëpp. beneen xar kanam lañ soxla. pour réew mi mën a décoller ci turu bii mu xam ni fi la dugg. beneen xar kanam la ñu soxla pour que réew mi mën a décoller daal di génne ci guute bi nga xam ne fi la nekk ci loolu la ñuy desane ndax tey kii di Maniaye Cissé